jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi information bu neex information bu làmb doon xaar information bu làmb yàkkamti woon combat ba taxaw na validé nañ ko officiel na muy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu mbokk yi combat bi combat amateur la combat bi combat gox la ak gox kan moo ko taxawal Albourakh production wala Albourakh Events taxawal nañ ki nga xamante ni mooy Siteu ak Balla Gaye numéro 2 ginnaaw fan yi ñu génn doon nañu ruumandaat combat Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo ñu bëri naan taxaw na ñi naan taxawagul ñi naan des na ñi naan daanaka li ci des bëriwul ci biir loolu ñu bëri jàpp ne Balla Gaye numéro 2 warut bëre ki nga xamante ni mooy Modou Lo ndax moom moo ko daan ñaari yoon te combat jànk lañ soxla te Sa Thiès mi ngi taxaw te dafa war a bëre ki nga xamante ni mooy Modou Lo Siteu yalmbin bi jël na Balla Gaye numéro 2 ginnaaw bi mu jógee ci Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers 2 daan ko par point mu jóge ci jël Modou Lo roi des arènes daan ko par point léegi nag mu jël ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 25 ans la dégg roi des arènes fekk ki fii ñëpp bàyyi mu daan ko te di leen fàttali Balla Gaye 2 moo daan Yaxya Jóob Yékini te Yaxya Jóob Yékini ni jaay la ci Siteu mi tey war a bëre ak Balla Gaye numéro 2 Siteu day jël si revanche bi wala combat boppam lay bëre loolu dañ ciy def point interrogation waaye di leen fàttali ni Siteu bi mu duggee Géejawaay bëre faak guy gi da ko daan bi mu duggee Géejawaay bëre faak Sa Thiès da ko daan bi mu duggee Géejawaay bëre faak Lac de Guiers 2 da ko daan par point tey mu duggaat biir Géejawaay jël dàlleen góor gi muy Balla Gaye numéro 2 muy combat boo xamante ni combat bu neex la waaye combat bu doy waar ci Siteu ndax ki muy bëreel moo ko jiitu ci làmb moo ko njëkk a dégg daal yi moo ko njëkk a fayeeku xaalisu làmb te Balla Gaye combat bu mu jëlal boppam teg entraînement yi ci yoon dafay naqaree daan buñ ko xoolee ci digganteem ak Tapha Tine ci digganteem ak Modou Lo aller bi ak retour bi yépp day jëkk combat yoo xamante ni entraînement bu intense lay def par rapport ak yeneen combat yi nga xamante ni doon na ko bëri Siteu mii mu jël moom Balla Gaye numéro 2 Sa Thiès di rakkam bokk ak moom ndey ak baay daan na Siteu da koo duma daan ko Siteu ñu bëri ne nañ mënul ci VIP yi dara ndax saa bu jëlee combat VIP Siteu du indi lu muy daanee adversaire am toujours nooma dul daanee bëri ci làng moytu la ba dooma daan lay indi léegi nag surface yi lan la Siteu di indil Balla Gaye numéro 2 day dox ci koom fas yéene ko jàpp daan ko wëlbét kàng ba toog ci koom wala daan ko wala dafay indi lim indi woon ci combat bi passé Balla Gaye numéro 2 xelam yépp mi ngi ko teg ci roi des arènes waaye moo Modou Lo taxawal ko jafe na ba tax na mu dem jël Siteu mbokk yi combat bi mi ngi am le 20 juillet 2025 ci arène nationale ku ne xam na ni date bi Albourakh jàppoon na ko le 20 juillet ne woon Balla Gaye 2 ak X Balla Gaye 2 contre kan ñu doon chercher adversaire par la suite trouvé nañ solution bi biir jàmm gën lamsaar xale bii di Siteu yalmbin bi lañ jël boole kook Balla Gaye numéro 2 man Ndiaga Star bokk naa ci ñi njëkk a defar affiche bi Siteu bëre ki nga xamante ni mooy Modou Lo ba tàqale ko moom ne Balla Gaye 2 mënu koo bañ ci mbooloo ci lépp parce que làmb dafa toll foo xamante ni côté mobilisation daf ciy feeñ bu baax a baax day am mbër day dem différence ak mbër muy daan te doo mobiliser mais Siteu revanche lay jël si wala jël si wul revanche di leen fàttali Balla Gaye numéro 2 moo daanoon Yaxya Jóob Yékini musu dégg mu ñël mu daan ko ñaari jël ci benn tàkkusaan tey Siteu ak Yékini jarbaat la ak nijaay léegi Siteu dafay jël si revanche wala combat boppam lay bëre yow mii di déglu di seetaan lan ngay digal Siteu ci combat am ak Balla Gaye numéro 2 ni mu bëree bii passé wala dafa war a dox ci koom xeex ak moom Siteu maa ngi lay xamal ni Balla Gaye numéro 2 bu arbitre bi sifflé bu la taxawee déglu la boo ñëwul mu ñëw te buy ñëw ak rafaal yi dafay ànd daf lay gëdd dóor la une deux xaajala bëre bi est-ce que di nga taxaw ci ak sa may ko waaye Balla Gaye yaa ngi bëre xale boo xam ni ëppoo ko sutoo ko te xale bi màgg na saa boo jàppanteek moom jàpp bi baaxul boo bëggee mboot ak moom Siteu mun nga cee am lu la bett parce que laf yi dafa jot macha allah combat la boo xamante ni défaite interdit ci Balla Gaye numéro 2 parce que bu ko Siteu daanee li mu mën a yàq ci carrière am dafa bari
Siteu it bu ko Balla Gaye daanee taas bi li muy gën a doy waar mooy dañ naan mënul dara ci VIP yi. Essayé na ko ci Lac de Guiers 2 échec, essayé na ko ci Modou Lo échec, mu essayé ko kon ci Modou Lo échec, kon way boobu da koy topp. En tout cas combat bu doy waar fii ñuy wax ak yéen ñi ngi face to face Siteu ak Balla Gaye numéro 2 di leen présenté wan ne sponsor yi combat bi taxaw na, amateur yi mbokki àdduna Alburax taxawal ko ñi ñaan yàlla yóbbuñu si le 20 juillet ca arène nationale. sama période anniversaire la combat bi ndax man le 22 juillet mooy sama anniversaire incha allah. mbokk yi woy leen di abonné ci Jàmmaarloo TV di jàpp ci combat bi duñu dooleel ñi ngi gis lépp waaye nee naa la dompat ci sot la bokk. Siteu am nga combat boo xam ne na nga daan bëree bi nga juddoo ba léegi ak combat bi ni nga ko war a bëree bokkul. dinañ ci gën a ñëw bu jegesee pourcentage yi avantage bi mais bu Siteu xamee ni muy xeexee dëgg war na mën a am bagaar digganteem ak Balla Gaye numéro 2 bu neex bu jaar yoon parce que Balla Gaye surtout ko gënu koo joti loxo. léegi côté impact ci côté coup bi si ñoom ñaar foofu la différence bi di am te loolu liggéey bu intense ak entraînement sato moom moo koy def. waaye nag coow li bari na ñii nee nañ 200 millions lañ leen fay ñii nee nañ 150 millions lañ leen fay ñii nee nañ 180 millions lañ leen fay. léegi ñoom ñaar kan moo war a ëppale luñ fay diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Siteu mbokk yi fayeeku na loo xamante ni moo ëpp digganteem ak Modou Lo dafa jóge ci defet daanu moom Siteu waaye mi ngi mel ni moo daan ndax kase biñ ko fay ak combat bi nga xamante ni tey am na ko. est-ce que xam ngeen ni Siteu même bu jàppoon Modou Lo daan ko wëlbët gàng bu xëyee suba digganteem ak Balla Gaye day taxaw rawatina mu ñëw ñàkk fa par point mu xëy combat bi coow li bari ba jusqu'à présent combat bi di door a taxaw kon moom amu ci pertement ci digganteem ak Modou Lo ni combat bi jeexee ndax daa daanu mel ni moo daan. en tout cas combat bu neex la combat buy am code de popularité la combat buy am coow la parce que ñoom ñaar dañoo yaatu ginnaaw waaye lu lépp luñ ci mën a def rek di ngeen ko am fii ci Jàmmaarloo TV ànd seeg seen xarit seen doomu day Ndiaga Star. dinañ ñëw ci fausse garde normal yi dinañ ñëw ci analyser ñaari combat yi dinañ ñëw ci ñoom ñaar kan mooy favori dinañ ñëw ñoom ñaar kan moo war a song kan moo war a xaar kan moo war a diriger combat bi loolu yëpp dinañ ci ñëw ak Jàmmaarloo TV ñi nga am mbégte kontaante di leen nuyu fépp foo leen mën a nekk ci réew mi rawatina waa diaspora bi di leen siyaar di wax mbokk mi partager aimer commentaire ñuy wëy di la indil lépp lu jëm ci wàllu information. le 20 juillet arène nationale 2025 Balla Gaye numéro 2 ak Siteu taxaw na Alburax moom moo ko taxawal fi ñuy wax ak yéen face to face baa nga fa présentation baa nga fa lépp rek ngir wane ni combat bi officiel na ci Balla Gaye numéro 2 ak Siteu yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm. Balla Gaye 2 ak Siteu yow miy déglu di seetaan lan ngay digal Siteu yow miy déglu di seetaan lan ngay digal Balla Gaye numéro 2 jërë ngeen jëf Jàmmaarloo TV